salaamaaleykum suñu mbokk yi tey nag sama équipe bi ñoom ñoo def frottage bi quoi ñun nag chantier nag yombul ñu xuloog maçon de wala carreleur waaw waa team Mop Elec Bat c'est très rare chantier ñuy xuloog carreleur wala maçon waaw parce que vraiment ay booyu dynamique lañ quoi waaw dañuy defar liggéey bu normal xam nga dañ koy protéger parce que n'oubliez pas tout le temps da nga war a protéger say gaine xam nga maanaam tiwi wala raakoli boog ci wolof voilà comme ça permet après yow doo am problème maçonnerie bi mën na ñëw jaar ba pare mooy loolu. léegi fii nii lu tax ñuy insister fii que souvent benn technique lañ am mooy bu ñu defee tirage ba pare bu ñu defee suñu frottage da ngay génnee 3 wala 4 tubes sànni ko fii mooy tubes yi ngeen gis en réserve yii nii donc l'avantage mooy après boo fàttee dara quoi parce que mën nga am loo fàtte parce que xam nga xel day fatu nga fàtte yenn départ yi donc après mën nga ko rattraper quoi donc dee leen def nii parce que tam ça permet aussi ngeen gën a sécuriser seen liggéey aussi maçon yi xam nga duñu leen mere quoi parce que maçon bu ñëwee di raax boo ko bàyyilee fii ay turu après da nga koy indil benn problème fu mu waroon def 30 minutes day obligé def fa benn 1 heure 2 heures de temps donc turu yéen électricien seen wareef la ngeen fàtte ko donc électricien bi nga xam boo xamante ne parewul pour def maçonnerie bu yow mën na toog këram di naan glace parce que vraiment sur le terrain activité physique la quoi soit da ngay nekk der nga mën a gérer boo nekkul der moom bul traîner ci chantier yi quoi voilà donc pourquoi ñu insister tam ci protection yi fii furo yi fu ñu jaar nga def ko ciment bu saf parce que ça permet aussi tey par exemple maçon yi bu ñuy raax par exemple tur kii bi non seen brouette yi donc du damm sa fourreau yi donc c'est vraiment important on néglige rien parce que c'est la base li bu baaxee mooy installation bi lépp day nickel su amee rëq-rëq da ngay am problème donc fii mën nga bàyyi ba gars yi raax ba pare après nga ñëw def sa tirage donc fii aussi mën nga bàyyi sax ba ñu carrelé nga ñëw def sa tirage câble donc fii aussi ñuy insister que à chaque fois warul ëpp au-delà de 3 centimètres jëm kaw parce que charge carreau bi ngay sóoraale carreleur bi mënul jël yenn charge yi donc boo ko defee après da nga koy sonal day ñëw di ko toj ak yooyu donc il faut être vraiment spécifique su nekkee da ngay def lii donc j'espère que vidéo bi a été explicite jaa ngeen jëf